الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي نهانا عن اتباع المتصابهات، والصلاة والسلام على رسول الله الذي علمنا أسماء الله الحسنى والصفات. ورضي الله عن علمائنا الأجلة الذين ردوا على أهل الصبهات وضحضوا صبه مقاتل بن سليمان وعمر بن الكرام والمعتزلة والخوارج وغلاة الحنابلة وغيرهم من أهل البدع وصائر الفئات، وفي المبتدعة لا سيما المجسمة ضيادة لا توجد في غيرهم، وهو أنهم يرون الكذب لنصرة مذهبهم، والشهادة على من يخالفهم في العقيدة بما يسوءه في نفسه وماله بالكذب تأييدا لاعتقادهم، ويزداد حنقهم وتقربهم إلى الله بالكذب عليه بمقدار زيادته في النيل منهم. فهؤلاء لا يحل لمسلم أن يعتبر كلامهم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk ñu leen di nuyu di leen wax xiyaakumullah wa bayyaakum, di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal leen tawfiq te defal ñu ko bak Cheikhul Xadim. ginnaaw loolu ñu fas yéene indi ay taxaw seetlu ci kàddu yu juunu yi nga xam ni mu ngi bàyyeekoo ci al alimul allaama Cheikhna docteur Mame Goor Ndiaye. mu nekk ay kàddu yoo xam ni mbokk mi ko wax daa wax rek sànni kàddu yi xam-xamewul, waaye ak tooñ la feesa dell goo xamante ne nii waras na koo jàngat, ndax kàddoom yi day foo takk juun gi rek wees na ko ci wax gi mu wax ni tariqa ak lislaam bokkuñu. tariqa du diine, lislaam moo nga nele, tariqa moo nga nele. mu nekk ak tooñ gu rëy rëy goo xamante ne nii procureur de la république war na cee wax, waaye itam mboolem tariqa yi nekk ci réew mi war nañoo def plainte ci kàddu yi nga xamante ni moom la yëkkati. ndax kàddu yi kat liñ ciy dégg mooy mboolem mag ñu baax ñu nekkoon ci réew mi wala képp ku ma sa nekk ci réew mi, yow moom sax dem aljanna lu ñuy xoolaat la, ndax la nga nekkoon du diine. te nit nag buy dund ci lu dul diine ba faatu, kooku moom sawara la gën a jege ni dem aljanna. kon kàddoom yi ñaaw na lool ba fa ñaaw yem, danañ ci ñëw. beneen ba mooy wax gi mu wax ni état bépp bu fi nekk dafay favoriser li nga xamante ne nii moom mooy tariqa yi. loolu nag da nga gis ne rek ñàkk xam ak soxor ak iñaan, ndax état moom mooy mbooloo mu booloo jiital kenn. te réew mii nga xam ni moom la ñu nekk di Sénégal 99% yëpp ñoo ngi tënku ci tariqa yi. ñoom ñoo joxe impôt yi, moo waral état mën exister. ñooñu même bu ñu woote wutoon sax xew-xewu diine, dañoo woote xew-xew boo xamante ne ni yàlla nekku ci, yonent bi nekku ci, lépp ay fo kese la. état comme que ci état wu lay tudde lañ nekk, état dafa war a dem taxawu loolu, saytu seen sécurité, xool seen wér-gu-yaram, taxawul lépp, ndax état la ko bàyyi fa mu nekk mooy impôt yu nit ñi di dagg di ko joxe. alhamdulilah rabbil alamin bi nga xamante ne ni nag tarixa yi lépp lu ñu woote lislaam ju sell la, alquranul karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moom la. duñ jaaxal nag, ndax bayit yooyu nga xamante ni al imam subki rahimahullahu tabaraka wa taala moom moo ko wax, loolu rek ngay gis ci mboolem wahabiya yi. mooy aw nit woo xamante ne ni dañuy ñeme wax lu dul dëgg, dañuy mën a wax lu dul dëgg ngir taaral li ñu nekk. képp ku ñu wuteel dañ lay sosal, dañ lay tuumaal, dañ lay saaga, dañ lay wax lu ñaaw. ñu mel ni nag yellul ci benn jullit sax muy bàyyee xel seeni wax moom ñoom ak wax ja ngay boole ba mu jekk, def leen ci benn poubelle, sànn ji leen mbëbës, wala nga sànn ji leen fa ñuy sànn ji mbalit ma, ndax duñ ay nit ñu baax. nekkuñu ay nit ñoo xamante ne dañuy défendre l'islam, waaye nag dañuy xeex l'islam. kon su fekkoon ni ñi fi nekk ñëpp ci réew mi sax tënkuwuñ ci benn tariixa, gëmuñu sax yàlla, warteef la ci état muy taxaw seen sécurité. te bépp ndaje boo xamante ne dañ ko woote
état dafa war yóbbu sécurité bu doy xool seen wér-gi-yaram ndax impôt yi ñuy joxe moom moo taxawal état. léegi nag kàddoom yi da ngeen di yëg ne tooñ la waaye yebaate mënu koo wees. kon fi may tàmbalee mooy mbooleem tariqa yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi war nañoo xool seeni porte parole ñu wut ay signature yoo xamante ne nii benn bu nekk day bàyyeekoo ca kilifa ak tariqa ba ci wax yu mel nii bu génn tee képp ku ko mën di wax kenn du la radd xam-xam waaye dañ lay boole procureur mu def liggéeyam ndax lii du xam-xam lii reewande la lii tooñ la. te gis ngeen lu mel nii buñ ko bàyyee mu jàll jàpp leen ne buñ dundaatee 30 ans ci kanam nit dina fi ñeme yëkkati bomb fekk nit ñi ñuy julli mu rey ñëpp ndax fam koy teg mooy ñii duñu ay jullit. te pa maam góor njaay mii takfiir na nit ñi intellectuellement ci ay kàddoom ndax am réew nga nekk ci minorité boo xamante ne ni yéen bëri woo leen créé sa benn juma boo xam ne day delluwaat ci masjidu diraar alladina ittaxadu masjidan diraaran wa kufran wa tafriqan bayna almuminin wa irsaadan liman xaaraba allaha wa rasulahu min qabl wala yacrifunna in aradna illa alxusna wallahu yashhadu innahum la kaadibun. taxaw ci sa juma di saaga jullit ñi taxaw ci sa juma di lor yàlla taxaw ci sa juma di lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di lor njiitu jullit ñi di wax n'importe quoi taxaw ci sa juma mën a jël jullit ñi nga ne ñii nekkuñu ci diine lañ nekk du diine. kon daal li mu bëgg a wax mooy ñun képp ku nekk ci tarixa la nga nekk ak neen la képp ku nekk ci tarixa la nga nekk du ak njub boo faatoo sawara nga jëm yow la yàlla xam doy na. mbokk yi kàddoom yi ay kàddu la yu doy waar. waaw ku mel nii bu demee ba mën a taxaw di jàngale ndaw ña muy jàngal bu leen jàngalee ëllëg moom fii mu toll nii ak béy jaawam bii nga xam ne xam-xam waroon na koo yar xam-xam waroon na koo nooyal xam-xam waroon na koo xamal lu bëri. ku mel nii bu jàngalee ay ndaw yooyu bu ñu màggi ëllëg ana nan lañ war a mel bu fekkee moom moo mën a wax lii. kon nañ xaar ëllëg ndaw ñi muy jàngal nekk ndaw ñoo xamante ni mën nañoo def lu gën a pire lii muy def ndax moom takfir na nit ñi intellectuellement. nit ñi di julli nit ñi di woor jumaa yi fi màgg lépp lu màgg ci réew mi nekk symbole bu yàlla moom nitu tariqa yi ñoo ko def nga taxaw ne tariqa du diine l'islam na nga ne la tariqa nga ne le kon da ngay yëg ne kàddoom yi tooñ la. ana lan moo waral mu yëkkati kàddoom yi moom maam góor njaay mooy li nga xamante ne ni moom la état du Sénégal jël màggalu Tuuba def ko muy patrimoine national. loolu nag daa mel ni moo ngi dagg xol bi daa mel ni loolu moo ngi dénigre xol bi waaye nag muutu bi xaydikum dee leen ak seen tatak mer ba xam kan ngeen koy def. yàlla bu rëddee nga effacé mu rëddaat nga effacé buy ñëwaat di rëdd daf lay effacé ba noppi door a rëdd. abul mahamid radiyallahu anhu dafay nekkoon doon rëddal yàlla gaa yi di effacé muy rëddal yàlla gaa yi di effacé waaye nag bu mu paree suñ borom yàlla dafa effacé ñëpp daal di koy def mu nekk aw rëdd woowu nag moom ngay jàkkaarool ba tey jii. dégg nañ ko sax ci ay kàddoom mu ne man bu ma wooteeloon sama baay état ñëw keneen woote loolu amul muskila wooteel keneen na woote imposé ñu say maam wala nga imposé ñu say baay ñu xool ba xam kii lii mu am dafa liggéey suñ borom yàlla jox ko wa anna al fadla bi yadillah yutihi man yasa. ginnaaw loolu ñu ñëw ci définition patrimoine ba xam ndax màggalu Tuuba patrimoine la war a doon wala warul nekk patrimoine. alhamdulilah kon dañuy ñëw ci li nga xam ni moom mooy patrimoine national ba xam ndax am na lu gën a mieux placé nekk patrimoine national que màggalu Tuuba. nañ xool définition bi nga xamante ne ni moom mooy définition patrimoine national. benn, le patrimoine national est un concept qui peut avoir deux sens principaux: l'ensemble des actifs économiques et financiers des résidents d'un pays, ou, dans une acception plus culturelle et héritée, l'ensemble des biens, des droits, des traditions et des richesses, qu'ils soient matériels, monuments, œuvres d'art,
sites naturels ou immatériels, savoir-faire, tradition, manifestations culturelles, qui sont considérés comme un héritage commun d'une nation et transmis aux générations futures. léegi mbokk yi ñu fi lim nii ana ban moo ci ëpp solo ci réew mi ñu jël màggalu Tuuba def ko muy patrimoine national buñ jëloon benn dàllu fédère bi def ko muy patrimoine national du leen métti buñ jëloon xërëm ba nekk Dakar muy estati ba du leen métti caaxaan yu ñu mën a jël rek ñu def ko patrimoine national du leen métti waaye la ma ko tudd nañ Abul Mahamid ci liggéey bu rëy bi mu liggéey lislaam nga xam ne dem na ba wax ne xusuuri xallat wal ahlu anni tafarraqat li madaxi alladi anhu almadihu qasiru coono bu nekk Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu daj ko ngir lislaam nga xam ne sénégalais dafa waroon a am nekk fierté ci nekk sénégalais ngir lan am gi mu am ku mel ni Sëriñ Tuubaa ak résistance bi mu def ba taxawal lislaam africain waroon noon am fierté ci xolam ci nekk africain ci lan am gi mu am Sëriñ Tuubaa ci effort bi mu def résistance pacifique ngir l'islam des fi Sénégal nekk Sénégal yonent yàlla Muhammad voilà yow nga ne jullit nga guddal sa sikkim ba mel ni borosu peinture yéen a ngi dégg voilà boole gi sax nag boo wutul sax nga peinture ko wala nga fuddan ko nga waroon a nekk référence ci diine bëgg Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu nga ne diine ngay xeexal gi Sëriñ Tuubaa doon xeexal bañ jël màggal gi def ko patrimoine national ñu def loolu sa xol di dagg yow war nga wax nit ñi li ngay xeexal lu mu doon ban l'islam ci nga nekk ci yan théâtre nga nekk mais nekk loo ci diine li nga nekk noonu war nga ñu wax lu mu doon mais loolu moom du l'islam mbokk yi la traite négrière muy le commerce triangulaire ñi ko doon def ci suñu réew mi ba dem dàll yi ñu fi bàyyi bi ñuy dem dàll yi ñu fi bàyyi dàll yooyu ñoo gën sax waxaabi yu nii ndax ñooñu dañu fi nekkoon di xeexal suñu maam ñi léeg-léeg ñu reconnaître leen léeg-léeg ñu bàyyi leen fi dem mais ñi ñun suñu héros yi nga xam ne ñoom ñu ngi doon xeexal Cheikh Omar Foutiyou si Alxaaji Malick Si Abul Mahamid mboole mag ñu baax ñooñu waxaabi yi buñ ñëwee dañ pare pour désactiver ñooñu samp fi seen caaxaan yi nga xamante ne nii kenn xamul lu mu doon muy tawhiinul axyaar fil fikril wahaabi mboolem kuñ fiy teral wala ku ñuy màggal wala ku ñuy jox cër loolu day baxal seen xol yi loolu da leen di naqari loolu dañ koy désactiver bu loolu jeexee nag ñoom ñu activer seen bopp wa rabbil kaaba loolu du mas a am Sénégal da ngeen sonal seen bopp mag ñi liggéey bi ñu liggéey ba def ci xolu nit ñi loolu du ay financement wu naar loolu du ay tappale loolu du ay théâtre loolu jaamu yàlla xaqa tuqaatihi yaa ayyuha alladina amanu taqullah xaqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun mag ñi foofu lañ nekkoon seen dund gi yépp dañ ko jox yàlla bokk nag ci alladina yadkuruuna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruuna fi xalqi alsamawati wal ard mag ñi foofu lañ nekkoon ñoom seen dund gi lépp dañ ko jeexal ci xidmal seen borom li leen yàlla fayee nii sax taxutoon ñuy jëf waaye dañ doon jëf rek ngir leen sauver l'islam ci réew mi def résistance bu am solo yéen ngeen ñëw waroon a wormaal mag nañ di leen bàyyee xel mais bépp xàq buñ leen jox bépp privilège buñ leen jox ngeen ne du ci dal te boo leen ne du ci dal ba pare sax nag comme li maam Góor Njaay def ni di jéem a lëngëre sa baay wala sa maam naan su ma ko woote doon waaw laaj biñ lay laaj mooy mag ñi bi ñuy xeex ngir lislaam def fi sa baay anamu sa maam anamu maamam anamu ñoom fan lañ nekkoon ba marqué wuñ seen empreinte ci taarixul islam ba tey jii nit ñi mën di def référence ci ñoom ñu war a mën a nekk exemple wala idole fan lañ ñëwoon question la nangu leen dogal bi wal qadari alladi yajuudu bil maraam suñ borom yàlla li mu dogal ngeen nangu ko loolu dafa bokk ci ngëm yàlla màggal gi moom day wéy di am def nañ ko patrimoine national dafay continuer di am te ñun sax nag état xaaruñ ci moom dara lépp lu ñu bëgg a defal suñu bopp Sëriñ Tuubaa woon nañu yoon bi
mooy dañuy génnee suñuy ñaq ñu financé ko suñu bopp defal ko suñu bopp. état moom daf ñuy fekk si sax ngir mën a moom boppam ngir mën a am pays bi def après ngir nit ñi mën koo jublu waaye bu ñu ignoré woon ci moom lay métti mais du métti ci ñun. jaaxal na ma lool nag wahabi yi bi fi état bi nekkee ba léegi boo leen seete dañuy vaasonné wu ci kaw nit ñi am fuñ bëgg a jëmale réew mi am fuñ bëgg a yóbbu état am luñ bëgg a wax état lii nga war a def par force seetlu ngeen loolu est-ce que loolu nag daa am lu ko waral mooy dafa bokkoon gi seeni pacte ak seeni signature li taxoon ñu doon sonn ngir nguur gi toog fi doonte nguur gi laataa ñu fi toog wane nañ seen position ba mu leer te buñ toogoon def leneen itam nag ci ñoom lay métti waaye du métti ci ñun ndax majorité bi ñun ñoo ko yore yéen minorité ngeen buñ leen dugalee ci ngune xatti doo leen fees na leer loolu daa war a leer bokkoon na ci li leen gënoon tax di sonn mooy jàppoon ngeen ne seen doctrine seen idéologie wahhabisme bii nga xamante ne nii mook yekk bu fanaan ñoo yem bu fi nguur gi toogee dina leen jox privilège boo xamante ne nii fi xalifa général yi toog xalifa généraux yi fi ñu nekk ci seen siège yéen da ngeen mujj remplacer leen loolu mënul nekk mustahil mënul nekk suñuy xalifa général dañoo liggéeyal l'islam taxawal l'islam jëluñ benn financement wu naar ñun ñooy xidma di joxe addiya ñuy taxawal l'islam jumaa yi fi rëy lépp ñoom la alquran lépp lu fi dox rek lépp luy symbole ñoom la léegi ngeen ne loolu daal doo leen ko mos a gis daal doo leen ko mos a nangu wahabi du ab sett ak mbaax tànk boobu laa saaga saa woo leen déggee mu ne diw ku baax na rek xool leen am na benn saaga bu mu bëgg a teg ci biir xam ne du ko accepté rek jàll loolu benn la beneen bi mooy tariixa lu jubluwaayam ma ñëw ci alhamdulilah beneen point bi mooy wax gi mu wax ni tariqa du l'islam du tariqa loolu daa war a leer loolu mu wax noonu du dëgg ay wax la yoo xam ni daf ko wax sànni waaye danañ ko foraat wax ji def ko ci mbuus yóbbu ko ba buntu këram tegal ko fa bu xale ñëwee daal di koy déposé ci poubelle ba moom sax bu ko neexee mën na duggaale ci mbuus gi xale yi dinañ ko mën a sànniwaale poubelle ba ndax kii moom yellu ñu koy bàyyi ci société bi nii moom poubelle ba la war a dëkki la musaahata fi l-istilaah tariqa bu ñu ko waxee ci lislaam wala boog suufiye ñoom ci seen istilaax yi ñuy jëfandikoo bu ñu waxee tariqa jubluwaay bi lenn la rek mooy aw yoon woowu nag bu ñu ko waxee mooy am na njiit loo xamante ne ni am na martaba am na privilège bu mën a gisanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaqadatan la manaman yonent boobu benn mu tënkal ko ay jaamu yàlla moo xam salaatu ala nabi lay doon wala moo xam mu jox ko programme ci jàng alquran ci bés bi nu mu koy jànge moo xam wérd lay doon moo xam lu mu mën a doon nga xam ne kilifa ga jiite tariqa ba am na privilège boobu sell na ci dayoob sell loolu la ñuy wax tariqa nga xam ne jëmmi wérd wa lam jële ci yonent ba loolu moo tax ñu naan tariqa sufiyanke yi bëri na lool ñu ci am mbooloo waaye nag amuñu tariqa ndax seen njiit jotul gisanteeg yonent bi loolu bëri na ñoo xamante ni jiite nañuy mbooloo te du tariqa te ay suufi lañ ci biir sufiyanke yi am ci ñoo xamante ne jiite nañuy mbooloo waaye nag tariqa lañ yore ndax lu tax mooy dañoo am martabay gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaqadatan la manaman lii nag yéen wahaabi yoone yi da ngeen koy weddi yéen da ngeen di weddi ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéen sax boo leen wax faatu na dee na jeex na kenn du ko gisaat yonent bi kenn du ko gisaat buñ koy gis ci nelaw lay doon waaye yaqadatan mënul nekk ku faatu doo fi jël siwaat alors que li ngeen wax seen waxi bopp la du waxu yàlla du waxi yonent du waxi kenn boo leen ma ne waxi seeni wax la yéen ak seeni sëriñ te wax dëgg yàlla yéen ak seeni sëriñ doo leen ñenn ci diina ji yéen minorité ngeen ba léegi ci diina ji majorité jullit ñi ñëpp dañoo wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën nañ koo gisaat ginnaaw bu mu fi bàyyeekoo yaqazatan la manaman boroom xam-xamul islam dañuy wax ni yonent yi bu leen yàlla di yónni ñuy ñëw da leen di jox mu'jizaat
boo xam ne kenn du leen ca fekk amma ala sidqihim ad-dalilu fa mu'jizatun anzala al-jalili mu'jizat nag ahlu sunna wal jamaa dañ wax ni lépp luy mu'jizat ci ab yonent dagan na mu nekk karaama ci wàlliwu li feek andi woo firnde luy firndeel ne lii yonent bi dong ko jagoo kenn du ko ca fekk waaw xanaa doo leen ma wax ni yonent yàlla Muusa ibn Imran faatuwul de faatu na Ismail Ishaq Yusuf Yanqub Daawud Nuux Yunus ñoom ñëpp faatu woon nañ waaye nag ci al isra wal mihraj yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yàlla delloo si waat na leen fii ci kaw suuf te masjidul aqsa pourtant faatu woon nañ de yonent bi jàkkaarloog ñoom yaqazatan laa manaaman jiite leen julli waaw xanaa yàlla mi defoon lool yàlla moom ba mu defee lool daa dem tëdd di nelaw te waxoon na ne laa taaxuduhu sinatu wala naw lahu ma fi samawati wa ma fi l ard gis nga ko yàlla moom gëmmentuwul du ko roofu sax bay nelaw du gëmmentu bay nelaw yàlla mi defaloon loolu yonent yi faatu ba dugg seen bàmmeel mu génnee waat leen ñu dem masjidul aqsa mu jiite leen julli yàlla moomu mooy mayaat beneen wàlliwu ci gannaaw yonent bi mu jaamu yàlla ba am privilège su mën a gis yonent bi bokkoon nag ci seen dofe yéen seen xelu dof yi xam nga doon ay nit yéen moom yoru leen xelu nit wañ leen ne nit gis na yonent bi ngeen naan ba xam ne yonent bi dafa xar bàmmeelam ba daf koo xar daal di génn ba mu koy xar kan moo ko gisoon fan la jaar bi muy génn loolu du waxu nit yonent yi yàlla génne ñu dem masjidul aqsa yonent bi jiite leen amul kenn koo xamante ne gis nañ bàmmeelam fu mu xare gis ko mu taq suuf wala gis ko mu nangam loolu feeñul fenn waaye teewul yàlla lim bëgg a def ci quduraam ak iraadaam ala kulli shay'in qadir def na ko ñun ñëpp ñu gëm ko mu nekk mu'jizaat te mu'jiza boobu feeñ ci yonent bi amoo leen firndeel luy firndeel ne yonent bi dong nga ko jagoo benn xadiisul Buxaari man ra'aani fi l-manaam fa sayaraani fi l-yaqaza ku ma gis ci ay nelaw di nga ma gis yaqazatan dem ngeen ba naan xadis boobu saaz la alors que c'est faux xadis boobu saaz la kan moo leen ci jiitu ban borom xam-xam la maa ngi leen di taxaddi wax leen ma ko amul da ngeen di nelaw ba yeewu rek sëñ bi di créer seeni wax rek sëñ bi rek muy noonu yi ma wax ne man kadaba alayhi mutaammidan falyatabawwa maq'adahu min an-naar da ngeen di wax lu dul dëgg ba koy waxal yonent bi di ko tuumaal ragal leen yàlla yéen wahaabi yi kon tariqa buñ ko waxee rek mooy privilège bu mën a gis yonent bi jële ci moom werd wala nga jële ci moom salaatu ala nabi wala mu tënkal la ne la lii yaag ñi la topp di leen koy def dana sellal seen ruux dana sellal seen xol buñ ko xoolee la yonent bi jox du wuteeg alquran du wuteeg sunna lépp ci biir alquran waaye nag programme ba na nga koy defee nam la koy tënkale nga xamante ne sa ruux day gaaw a sell sa xol gaaw a sell nga yëg yàlla bu baax di mën a voyage ji di dem ca kaw ak a ñëw loolu moom xaw ngeen dund tasawuf laabal seen xol yi yéen sallallahu alayhi wa sallam yàlla def ko yónni ngir mu ngi doon sellal kon ku giseeg moom yaqazatan ginnaaw bu mu fi bàyyi ko dalay sellal laqad manna allahu ala almuminin id ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin gis nga daf lay sellal tabaarakallah ma sha allah kon boo waxee ne tariqa du l'islam du tariqa loolu say waxi bopp la du dëgg léegi nag lii dañ cee war a jóg na xam leen ni moom takfiir na Sénégal yi mag ñu baax ñu fi nekkoon ñëpp maam Ngor Njaay nee na lañ nekkoon du dara ay neen la ñëpp ne xiim di bàyyi loolu mu jàll suñ ko bàyyee ren mu jàll ñu doxaat fukki at ci kanam xela dina fi xëy yor pistolet fekk nit ñi di julli mu leen di bombarder ndax lu tax mooy pas-pas bi am na benn général bu ko fi waxoon pas-pasu golo bi nekk ci ñoom boo leen xoolee ay golo rek ngay sant ay dàngin ay baabun duñ ay nit ñu baax daray leeru yàlla daray lislaam nekkul ci seen dënn yi laa la wax ay kolosaar yu yées a ngi nii laa la wax buñ bindee nga mer buñ waxee nga mer buñ jëfee nga mer te ne ay jullit lañ comme ay juif laa la wax lan la yàlla waxoon ci alquranul karim
wala takunu kalladina tafarraqu waxtalafu min baadi ma jaahum albayinat. gis nga yéen ngeen nekk fii sëñ bi di lëjël nit ñi witti di saaga jullit ñi chaque jour waxaab yi ngir yàlla dimbal leen yonent bi dimbal leen yàlla. adduna bi fi mu toll nii yonent bi lenn rek la bëgg a réussir mooy moom nit ñi ñëpp bokk ci waa këram. yéen ngeen ne dee sëñ bi Sénégal 99% des musulmans lépp nekk ay nit tarixa nga ne liñ nekk du diine ay neen la. ñu ne la ñun ñooy jullit nga ne non ñun suñ nguna xati bi ñun waa masjidu diraar ñun ñooy jullit ñi ñun ñuy cëkkal sol suñ tubayu rakk yi bon guddal suñu sikkim yi subhanallah takbir allah akbar mbokk yaaqi ma bi hada loolu mooy sunna. ragal leen yàlla ragal leen yàlla ragal leen yàlla. kon kàddoom yee njuum te la du dëgg daara wéru ci. ma ñëw ci beneen vocal. alhamdulilah mbokk yi kàddoom yi dara du ci dëgg. li may wax daal mooy mboolem tariixa yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi rawatina bi nga xam ne moom laa bokk yoonu murit war nañoo tënk benn kuréel boo xamante ni ci porte parole bi la jógee bi nga xamante ni moom mooy suñu kàddu. jarul moom muy ci mais nañ wut ay ndaw yoo xamante ni loolu mooy nekk seen liggéey. ndax kii boo koy tontu loo koy tontu waxul xam-xam. kii dafa ñoo def mënin bi muy tawhiinul axyaar fil fikril wahabi minimiser li nit ñi gëm saaga leen yóbbu leen saa war a toog di naan ataaya te loolu warul nekk. nos ay ndaw yoo xamante ni lii mooy nekk seen liggéey képp koo xamante ni wax nga wax ju tegginewul jëme ko ci sëriñ bi ñu daal di lay porte plainte dem gaaral ko procureur de la république mu jël ay motuwaayam. ndax lii lu doy waar la mooy mag ñu baax ñi lañ nekkoon du diine kon mag ñu baax ñi seen àjjana dara leeru ci. Sénégal ñi fi nekkoon lañ nekk du diine lañ nekk lépp ay caaxaan la loolu la wax de maanaa wax ji lii la. ki réew moo xamante ni 99% yëpp ñi nga ne liñ nekk ay caaxaan la ci lañ tënku te ñi ngay waxal nekkul ni dañoo réer de dañoo jàng ba jeexal téere yi jàng ba jàng jotee am xam-xam jàngal say baay jàngal say maam nga nekk mécontent voilà sol sa tudoy rak wut sa benn mbaxana bu mel ni nen bu toj jam say veer yoo xamante ni comparabilis ñoo du sët sikkim ba mel ni golo gu mer voilà ñàngal sa kanam ba mel ni sumbu gaynde jàkkaarloog nit ñi taxaw nag fa seeni leen yóbbu sawara duñu ko nangu. sawara moom bu fekkee ni léegi am ngeen privilège yóbbu ca ñëpp kon nañ leen def penalty coupe du monde man de duma ko raté te sama njaboot gi kenn du ko raté. yabaate kese moo leen jàpp yabaate dong moo leen jàpp loolu kese moom moo koy faj fi mu toll nii li ñuy ñàkk yar seen ñàkk yar jëmale wuñ ko mukk ci kanam tribunal wala kanam procureur wala kanam keneen waaye nag ñeme nañ koo jëmale ci kiñ ci gën a sell bàyyi wuñ yonent bàyyi wuñ wàlliwu bàyyi wuñ kenn te réew ñu jege yépp nag le général bi waxoon lu mel nii moo ko taal pas-pas yu mel nii njàngale mu mel nii yore liberté boo xamante ni doo wax jàmm doo wax lu baax doo wax luy dajale jullit ñi chaque jour luy indi fitna ngay wax lu indi fitna defe nga ne lii diine la lii mooy sunna yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam déglul ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana wa jadilhum billati hiya ahsan gis nga fa bima rahmatin min Allah linta lahum walaw kunta faddan ghalidha al qalb lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr wa ida azamta fa tawakkal ala allah inna allaha yuhibbul mutawakkilin. kii day la ko yàlla seeral mooy jikko ju rafet yërmande yiiw bu yaatoo boo xamante ni bu ko jéemutoon doxee nit ñi dem bàyyi ko fa. yéenti yàlla Muusaa ibn Imraan ak mbokkam na xam nga ci leen yàlla yónni woon lu mu doon wax ana rabbukumul a'la ma alimtu lakum min ilahin ghayri yàlla wax leen faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yaxsha. yow nag suñ maam yi ñoo la jàngal sa baay baay yow nga nekk mécontent li nga doon boo ko bañee dafa fekk ni da nga caa gën a yées ngeen gën a mécalien yées ba bëgg a dee
ñëw taxaw naan ñu lañ nekkoon du dara ak ngeen la du tous subhanallah du diine te lépp tegoo ko fenn lu mooy sa bànneexu àdduna am liberté di wax lu la neex lii nag ñun ñoo ko war a dakkal comme niñ leen di tontoo ci xam-xam noonu la yoonu murit war a amee benn tampon boo xamante ni ci xalifa général ba lay bàyyeekoo nga xam ni képp ku wax lu jaaduwul jarul xalifa ba di ko yëg jarul porte parole ba di ko yëg ndaw ñooñu ñu nos ñoom ñooy waaxu ba ci procureur yéen ko palante bi ne ko xoolal te wax dëgg yàlla yoon yu bëri nay avocat ay taalib yoo xamante ay avocat lañ ay juge yoo xamante ne ay murit lañ yoonu murit lépp la am ñoo xamante ne seen i thèse doctorat ci fànn genn gu nekk lañ ko def waaye teewul lépp dañ ko leen nekk taalibe Sëñ Tuubaa ñooñu ana ñu fan lañ nekk lan moo tax mbooloo yu mel noonu nosuñu ko wax dëgg yàlla tabax yi baax na lépp baax na waaye nag fexe ba waggar sëriñ bi ak patrimoine bi lu am solo la lu am solo la fexe ba waggar pas-pas yi ba kenn du ko laal lu am solo la ndax réew yi tàkk yëpp lu mel ni moo ko taal ay male keneen réew ñi lañ doon def de buñ ñëwee di saaga ndànk-ndànk di saaga nit ñi liñ gëm di victimiser wu di yuuxu di dal ci kaw nit ñi mel ni diine da leen yitteel fekk ay golo yu sàngoo deru bay lañ ay bukk yu sàngoo deru bay di ay nitu dara tey xëy nag ba éclaté fa ay bomb di rey nit ñi di saaga nit ñi ndax boo demee ba gëm na ni ngay yéefar lañ la nga teg mooy waqaatilu mushrikina kaafatan kama yuqaatilunakum kaafa muy lu doy waar kon lii nañ ci jël ay motuwaay kii waxul xam-xam dafa wax sànni waaye moog waxam ji la ñuy jël daal di koy def ci benn saako sànni ji ko ca poubelle ba ndax du waxi xam-xam waxi reewande la su fekkente ne tariixa yi du diine sa baay ci tariixa la nekkoon baayam ci tariixa la nekkoon comme ñoom anañu kon ñoom deewuñ ci diine kon ci lan lañ dee ñoom kon ñoom seen sawara leer na pour wax la ñoom dañuy wax ba yeew seen bopp ci seen ñàkk yar amul lu gën a bon wahabi ci monde bi amul lu gën a yées wahabi ci monde bi mbir mi ca commencement ba la ca point de départ ba ca alladi tawalla kibrahu minhum di Muhammad ibn Abdul Wahhab ak Muhammad bin Saoud foofu la nii la ñuy wootee mooy danga ñuy fekk si munoo ko baaxoo da ngay ñëw munoo ko baaxoo te yow liñ la war a ñëw balaa may dee rek naan ay tawxiid yéen wahabi yéen yéen ban tawxiid ngeen di woon ni ci ban tawxiid yéen yonent bi jullit ñi gëm niñ ko gëmee niñ ko jàppee yéen nekkoo leen foofu da ngeen a wutal yonent bi limite yu bëree lu bëree ba da ngeen ko dàq ci jëmmam ji ba ci mu'jizaat mi sax lu bëree ba da ngeen ko rejeté gis nga yàlla ji nit ñi gëm point de départ bi ak yàlla ji ngeen gëm bokkul seen yàlla ak suñu yàlla ji bokkul ndax ni ngeen décrire yàlla moom wax dëgg yàlla loolu moom du yàlla loolu xërëm la gën a nural ko yàlla te li ko waral rek mooy mutasaabihaat yi ngeen jël doo leen tafwid doo leen taawil da ngeen di ñëw jël seenum xel analyser ko teg noonu jàll dem te yàlla waxoon ne minhu ayatum muhkamaat hunna ummul kitaab uxaru mutashaabihaat fa amma alladina fi qulubihim zaygun fa yattabicuuna ma tashabaha minhu ibtigaa alfitnati wa ibtigaa taawili wa ma yaclamu taawilahu illa allah waaye nag وراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب waaye moom doxoo leen ci lool bàyyi woo leen yàlla bàyyi woo leen yonent bi bàyyi woo leen nit yàlla yi ngir yàlla suñ mag ñu baax ñii bàyyi leen ñu leen fii soo leen gëmul ñun gëm nañ leen yàlla moo ñu wax ne atiu allah wa atiu rasulu ulil amri minkum dàll bi sëñ Muntaxa sànni ca poubelle ba wax dëgg yàlla moo ma gënal topp ab wahabi xam naa dàll yi moom am na njëriñ te yéen benn njëriñ amoo leen ko ba pare ñàkk ngeen yar ñàkk ngeen xam-xam kenn tënkul leen amoo leen kilifa liberté tooñ chaque jour waay wahabi ne ragal leen yàlla ci deretu jullit ñi ragal leen yàlla ci der góor ñi ngeen bàyyi tooñ kon pa maam góor mi xam naa loolu la tënk rek ndax waxu fi luñ fi war a nekk ci ko tontu ndax waxu fi xam-xam dama bëgg rek lii nañ ci jël ay motuwaay waaw kaddu yi nañ ma ko jottali Cheikh Bass sëñ Bass Abdou Khadre yàlla ko suñu borom yàlla sàmm te taxawu ko jàmbaar la man moom rek lañ mën a laal ma mer wala sëñ Muntaxa mais bu dul loolu man sama jëmm du may mer man ak koo mën a laal mën naa la reetaan jàll waaye boo laalee sëñ Bass damay mer boo laalee sëñ Muntaxa damay mer li tax nag mooy sëñ Muntaxa dama jaayanteeg Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu
ci sama diggante sama borom ne ko loo ma digal ma def loo ma tere ma bàyyi sëñ Muntaxa moo dox suñu diggante sëriñ bi mooy sanat bi jamono bii moom lañ jaayanteel jamono bii te sëñ Muntaxa dafa jël kàddoom jox ko sëñ Bass kon sëñ Bass kàddoom suñ kàddu la représenté ñun ñëpp te symbole dafa fort buñ ko minimiser rek nañ jàpp ne ñun ñëpp lañ daaneel buñ ko màbbee ñun ñëpp lañ màbb buñ taxawoo sëñ Muntaxa taxawu sëñ Bass ñoom ñaar fekk ñoo ngi taxaw ñun ñoo ngi taxaw waaye buñ leen effacé rek moo ñun daanu nañ moo tax ku leen laal ku leen bineegar ma kaane la ku leen kaane ma soble la ku leen soble ma nettetu la kenn du leen laal ku leen laal jot na kenn du leen xoos foowu ma ci réew ma ci du papa du yaay du maam du nijaay du kenn ku may nga leen di laal ndax jaayante la jaayante boo ko tëdd day ñaan yàlla mu boole ci alladina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana waa bii nag ndeysaan dañoo pare pour jël suñ kilifa yi di leen minimiser di leen déstabiliser sànni ji leen ca poubelle ba ñoom nag ñëw toog fi te ñoom ñi fiy toogi da luñ fi war a toogi loolu mooy laaj bi defuñu fi dara du xam-xam du yar du teggin du dara du pas-pas bu baax du tawxiid du dara lu mooy nekk mécontent rek ne doon nangu dogal bi li daroon yahud yi باغيا ينزل الله من فضله على ما يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين am dañoo iñaan ba jàppuñ ne yàlla mën na jox keneen ngëneel ku bokkul ci ñoom mooy waxaat juni yi loo baax loo sell jumaa yoo fi mën a tabax loo fi mën a def waxaat yi pare nañ pour saagal loolu mooy ban diine doy na waar kon màggal jàll na mën nañ ci ñëwaat ñu xool lu mu doon ba tax ñu def ko patrimoine waaye yi ñu fi lim nii su fekkente ne yooyu mën na nekk patrimoine national wax dëgg yàlla màggalu Tuuba moom waxatuñ ay waxam daal ay waxam kon màggal moom daa war a dépasser patrimoine national ñu ngi leen di wax xiyaakumullah di leen wax ni barakallahu fiina wa fikum dañ ñëwoon pour leeral ko